alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. man insadaa fajru laylil ghaybi fi afaqi tanazzula ila an saara al awwalu akhiran wal batinu zahira sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi al athhar wa sahabatihi al aghyar ورضي الله عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور شيخ المشايخ تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير المرسلين سيدي ومولاي الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي ومولاي الحاج إبراهيم ابن مولانا الحاج عبد الله التجاني الكولخي يا همة برهام احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر على باب شيخ الإسلام أوقفني قصدي لعلمي بأن أبا إسحاق واسع الرفد وقد جئته لا علم عندي ولا تقى ولكن كل الخبث يا سيدي عندي وبعد بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waa Kër Socé ñoo ngi leen di nuyu beneen yoon nuyoo boo xam ne dañuy mbëmbëstal lépp rek tënk ko jël ko teg ko ci loxool al muqaddam Cheikh Birame Ndiaye ne ko mu séddaleel ñu ko mbokk yi fi ne yëpp. dama daan wax ci sama yenn programme ba xaal bi demee xee nen na waaye wax ne li ma waroon a njëkkee la bëgg mu ci ndax damaa jàkkaarloog ay xar kanam yoo xam ne jëkk kaala rafet fas rek la ñuy bëgg a dégg muy Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu ndax waxtaanee ko yërmande la ñeexal réew mañ koy waxtaanee waaye yërmande la ñeexal dëkk bañ koy waxtaanee ndax Abdoulaye Jeeju bi waxoon na ko yaa sayyidi inna mururakum fi lxaatiri la ahla min kulli shay yow sama sang bi romb gi ngay romb ci sama xol bi ma di la xelaat mu ma gën a lépp wa inna wujudakum fi l aalami la yakfi min kulli shay xam gi nga xam ci àdduna bi moo ma gën a doy walis lépp la moo tax maa ngi ndokkeel waa jotaay bi yëpp muqaddam maa ngi leen di gis ñoom ñëpp macha allah waaye ñu jéggal ma ci tudd yeeg suma doom Cheikh Mat Tijaani tuddal na ma ñëpp suma rakk al muqaddamul baraka Cheikh Barham Ñang macha allah tuddal na ma ñëpp macha allah waaye sunu mbokk yi nga xam ne sunuy mbokk lañ nga xam ne buñ ne Kër Socé tudd Sakho man sama xel dafay dellu ci Alhaji Ali Sakho ca Gàmbi mbokkam lañ ma bëgg ko ci sama xol lu tax ma bëgg ko dafa nekk buur boo xam ne Maulana Cheikh Tidiane daf ko jaral lu nekk ci àddina maa ngi gisoon woyoom moo xam ne maa ngi ko mokkaloon depuis 2001 muy wax ci Cheikh Tidiane dégg nga alhamdulillahi ak santam dalee na azal ba jëm abad kulle shay'in yàllaa ko xamal xéewal yu yaatu ànd ak barke mel ni ki taw ci Moustapha ak ñoom yaa rabbi nañ ko saxal gannaaw bu loolu wooyee dégnul te teewlu njëriñ xattee tariqa bi laay bëgg woy fii ci ay wolofa tariqa tijji borom maqaama bi di wax ne mooy xajarul aswad fi la am wane ne yonent bi wax na ne xajarul aswad yaminullahi fi la am mu ne borom maqaama googu di xatmiya moom mooy xajarul aswad fi la am mooy xeeru ñu kon Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu dégg nga boo gisee Cheikhul Islam di wax ne maani abil abbas afna al maaniya wa afna maani shawqihi al maaniya moo tax magi dëkk bii di Sénégal xam nga ne Tidiane ibnu Baba ku bëri may ku bëri xam-xam la waaye li mu wax ne doomi Cheikh Tidiane ku ci mat mukallaf xam yàlla mag ñi dëkk biir Sénégal ñëpp ko weddee loo dañ ko ne ko xaar bay mat mukallaf loolu dafa yàgg doomi Cheikh Tidiane ku ci juddoo xam yàlla ku ci juddu rek xam yàlla ndax lu tax chauffeuru pays ba ki nga xam ne moom mooy droite oto bi ko neex di ko dawal kooku mooy Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tidiane fi yonantu yëpp sëgg naan la sëgg yonantu yi di siggi di ay yonantu moom mu siggi di xaatimul wilaayatil muhammadiya moo tax keroog bam toogee maamam toog ca gàngu naay ga mu toog dend ak Ibrahim Moussa
dégg nga Nuuxun ak Isa dégg nga yonentoo ngi tax toog ci gàngunaay gi Aboubacar Omar ak Ousmane ak Ali ñu ngi ko séq dégg nga ko Jibril jugee ca kaw ak nuyu ba rak rabbukum yuqri'ukum salaama dégg nga ko ba mu jeex ba mu paree maamam dafa oo dégg nga ko yonentu yàlla Ibrahim yonentu yàlla Nuuxun ne ko yaa Nuux ya abal anbiya inni ixtartu wa jaaltu Ahmada Tijaani xalifatan li yow Nuux yow bàyyi yonentu yi man maa tànn sama sët bii Ahmada Tijaani pour muy sama xalifa Nuux ne ko qabiltu wa raditu mu ne Ibrahim mu ne qabiltu wa raditu Moussa mu ne qabiltu wa raditu Isa mu ne qabiltu wa raditu Seydi Ahmada Tijaani maamam jël loxoom bu tedd boobu nuyu ko jaayanteeg moom wax ko wax ja fóon ko ne ko ifaal fa fi'luka fi'li wa qawluka qawli defal loo def maa la ko sant say jëfay sama jëf say waxay sama wax moo tax buñ demee ba siècle bii ñu ne benn waaye tëbee fële jàng benn xadis mokkal ko bu baax jàng benn aaya alquran dem këram amul tubay jum sol tubayu doomam ñëw taxaw ne dafay diingat waaye jooju nga xam ne mboolem góor ñun jamono wante moom Seydi Ahmada Tijaani ba muy am fukki at ak juróom-ñett la raw ñëpp kiñ ne mooy sëriñam di Seydi Kurdi Mahmoudul Kurdi bi cheikh jaaree ci moom mu xam ne cheikh ay góor gi ku dut moom jigéen la ana rajuluha moo ko wax min qaafin ila qaafin fa man yaarifni fa yaarifni wahdi fal kullu minni wa ilayya gars yi dem Màkka cheikh am 37 ans 37 years la egg Makkatal Mukarram ñu ne ko cheikh yow xeej Màkka gars yi kanaa xamuñ ne bi ma am juróom-ñaari at la aj juróom-ñaari yoon ñu ne ko loolu nu mënee nekk juróom-ñaari at nga aj juróom-ñaari yoon mu ne waaw li ma uutee waliyu yi ak xutbu yi kullu xutbin yatuufu bil bayti sab'an wa ana al baytu taifun bi xiyaami xutbu boo gis dana egg avion wala mu dox wala mu jaar ci bato yi pour aji Makka wër Kaaba gi ñaari yoon kenn ci ñoom bind lettre ki nga xam ne moo jiite police yi si Sénégal yëpp bind ko lettre ne ko ki ñuy wax Ibrahima Niass nag boo ko jël si wut dana fi créer problème boo xam ne yéen police sax du ngeen ci man dara ñu ne ah fu mu ne ñu ne Kossy policier dawal seen oto nga fekk ji ko Kossy lii ma lay wax boo demee ci téere bu ñu wax Nuzhatul Aashiqiin da nga ko fekk dégg nga ñu daw fekk ji ko Kossy ñëw yaa Ibrahima Niass mu ne waaw ñu jël waaw Kossy yëpp di jooy xam nga maam fi dafa rek ñu bëggee baax dégg nga Mbacke Bourasé maam Ousmane Ndiaye borom lawlaahu ma arifa rahmanu aarifuhu ñoom maam Serigne Mbaye borom zaati wa ruuxi wa kulli wa jumlatina cheikhi bi milkika dégg nga ko ñoom mag ña fa nekkoon ñëpp kenn ku ne di jooy bàyyi na leen lu ngeen di jooy tey di bisab ree di bisab kontaan man Cheikhu Tidiane moo ma oo Cheikh Ibrahima Niass mu ne man Cheikhu Tidiane moo ma oo bàyyi dem ba Dakar ñu gars yi chefu police yi toog police yëpp toog xam ngeen ne Cheikhul Islam fu mu dugg ku doon def dara da nga bali ngay def taxaw di ko seetaan radiyallahu taala anhu fu mu dugg danañ ko seetaan mu ne police bi ne ko yaa Ibrahima Niass mu ne waaw xam nga diw sàngam mu ne waaw loo xam ci moom mu ne kooku de li ma xam ci moom mooy jàngale jaamu yàlla liggéey dunde loolu laa xam ci moom njiiti police bi geesu ne waa ji ne ko ne police yi ne dégg ngeen ñu ne waaw lu ngeen xalaat ci li kii wax ñu ne ñun daal li ñu xalaat mooy ki ñu bind lettre na ñuy jëli kii dafay iñaane kii rek njiiti police yi ne kon delloo jëlee ko ñoom police yi ñu bind lettre kooka ne ko jëli nañu Ibrahima Niass gëstu nañ mbiram gis nañ ne buñ koy tegee benn daan nekkul ci moom moytuwul nag bu fitna jibee yow la ñuy jël si yow di nga ànd xam nga kooku lu mu ci teg Ibrahima njabar na njiitu police yi de waaw xam nga njabaram jëlal cheikh jëmmi Cheikhu Tidiane ji lay jabaree gars yi radiyallahu taala anhu moo tax ba mu wàccee ci kënu dafay mujj effacé boppam saxal Cheikhu Tidiane xiina nazaltu la wax samma waaw qad dahaani wallahi ma lam yakun fi xusbaani wa qad tayaqantu bi anna allah yajri al umura kayfa ma yaraha sirtu aqulu ayna za cheikhu alladi taanu lahu riqaba kulli jihdidi bayna wa ayna barhamu wa ma barhamu hatta fanaw fi hubbihi wahamu wallahi lawla annani fanitu fi cheikh ahmad hayaan mu ne maa wàcc ci këram macha allah barakallahu fikum barakallahu fikum barakallahu fikum barakallahu fikum barakallahu fikum barakallahu fikum mu ne gëñ naa ne bu ma jeexutoon ci bëgg Seydi Ahmad Tidiane tey gàcce dana may radiyallahu anhu parce que buur yi baadoolo yi ñëpp
ñi ngi dégg tey naan Ibrahima Niass dëggal ci suñu doq yi jàll radiyallahu anhu kon su ma bëggutoon Seydi Ahmad Tidiane kon gàcce dana maa rey loolu mooy mbëggeel loolu mooy mbëggeel mais mbëggeel goo xam ne dafa fondement ci xam-xam moo tax mbokki taalibe yi gis nga fëllëx ji ngeen gis gars yi di def marxaban bi fëllëx ji gars ñi di def di daanu si loo xam ne dara wóorul leen ci dégg nga ko di jéem a pratiquer loo xam ne dara wóorul leen ci maa ngi wax mbokki taalibe yëpp ne loolu